waxi sëriñ bi ci qasaa'id yi tuwassilu aqlaami ila allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaa kama agna. nettalib téeméer ak benn. sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu bu masaana wax jox ma sama téere ba nuuru daarayni la cay jublu. bu nee téere ba alfulkul masxuun la ciy jublu. am na ñu ne muqaddamatul xidma, am na ñu ne diiwaanu bunil muayyab. wér na lool. ibnul muayyab ab diiwaan la boo xam ne ay tagg yonente bi ñoo ca nekk sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. sëriñ bi da ko daan yër. dana jël itam yenneti bayit ci moom di ko booleeg leneen ni mu koy defe ci bayiti albusayriyu radiyallahu taala anhu ak kaabu radiyallahu taala anhu. inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyuufillahi dil minani walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi wala min aduwin gayri munzajiri wallahu aalam. nettalib téeméer ak ñaar. qasiid ak muqaddamaatul amdaax. sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu naru ko woon a génne, da ko joxoon sëriñ muusa xalima radiyallahu taala anhu ne ko xool ko mu mokkal ca lu bari. sëriñ bi ne ko faat na. wér na lool. bari na lool ay waxin yu wuute ak i tur ci nettali bii, loolu dañuy xamal sax gi wallahu aalam. sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ci xasid ak mawaahibu naafi' ba ñu ko waxee taalibe yi dañu koy yàq lu bari, fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo. wér na lool. dama bindoon kenn du fa yàqoo waaye dara du fa yàqoo la wallahu aalam. nettalib téeméer ak ñeent. mas nañuy jàng barzan ji. sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu génn ne jazbul quluub mawaahibun naafi' muqaddamaatul amdaax limaahin bashirin doy nañu sëkk, siiw na. mel na ni barzan ji itam moo ko daan digle, moo tax nu war di xam ne sëriñ bi ay jëfiinam ak i waxam neexuñoo takk. maanan sax minaayati naw nunsiha naati bi xayrin minha aw mithliha. nettalib téeméer ak juróom. am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntub sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu lu mat fukki yoon ak ñaar. sëriñ bi génn ne ko yow jàmbaar nga di, mu ne mes. wër na. su ko defee ñu bari danañ faral di laaj baamu xasiida ak jàng ko wenn yoon lu ci gën, waaye li may faral di tontu moo di jàng gi nanu xam ne ak jaamu yàlla la. ak jaamu nag day sax. wa'bud rabbaka xatta yaatiyakal yaqiin. moo tax loo ci tàmbuli nay sax dàkk te yàlla tax wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom benn. sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na qasiid ak minal lawxil maxfuuz minni liman lahul wujuudu wal qidam xamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam. ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir. wér na lool. loolu dana nu xamal ne liy nekk ci xel mi ak xol bi day yegg barzaq, waaye liy nekk ci yaram wi xëy na du mel ne moom wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom ñaar. sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na xasiid ak jaawartu ku ko mokkal deesu ko laaj ci bàmmeelam. wér na lool. mel na ne jàng ak mokkal wuute nañu, ndax mokkal day tegtale sax gu mu sax ci yow akuk jaxasoo wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom ñett. sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na jadbul quluubi mawaahibu naafi' muqaddamaatul amdaax ñoo di samay fas yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppil àjjana. siiw na. nettalib téeméer ak juróom ñeent. sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na xasiida yi bu ñu doonoon njanaaw jàngkat yi ñooy laaf yi, déglukat yi ñooy dunq yi. wér na.
mel na ne am na ci nettali bu mu gën a jot lool waaye bii nii lanu ko dégge wallahu aalam. nettalib téeméer ak fukk. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana warlul ku mokkal bismil ilaahik fi nii aw fas ak 28 ak àjjana. wér na, bari na lool lu mu ko daan digle. mas na ma dégg ci sëriñ saalixu radiyallahu taala anhu mu ne mokkaloon naa ko bu yàgg wallahu aalam. nettalib téeméer ak fukk ak benn. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma leen di defal duma ko def ci alquraan, duma ko def ci wérd, ci sama xasiida yi laa koy def. siiw na. dégg naa itam ab nettali ci waxin wii, duma ko def ci alquraan kon naar yi fob ko ndax ñoo leen dàq jàng, duma ko def ci wérd kon soose yi fob ko ndax ñoo leen dàq wérd. dëggan leen a ñeme toogaay, ci sama xasiida yi laa koy def, ku ma bëggul bàyyil ma fi. siiw na. nettalib téeméer ak fukk ak ñaar. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na bis mu wax taalibe yi ku nekk na ma indil xasiida ga mu yor te bu kenn indi xasiida gu mu moomul. ba ñu ko defee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasiida yi di mujj ak yéen. képp ku faatu ci yéen bu ñu koy waajal mboolem xasiida gu mu amoon di ko wormaal wala mu mokkal ko ci dënnam day soppiku jëmm ju rafet mel ne mbokkam. bu ñu demee ba yor ko ci bàmmeelam ñu nekk faak moom di ko wéttali di ko leeral ba mu dekki. wér na. laa rayba fi kawni makaatibi ladaa rabbi junuudan minhu safat xaladaa wallahu aalam. ñi nga ci nettalib téeméer ak fukk ak ñett. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj ay mag ne leen sama téere bi tudd nuuru daaray ni ndax xam ngeen lu muy firi. ñu ne ko xanaa leeruk àdduna ak alaaxira. sëriñ bi ne leen déedéet, àdduna du kër, li ma ci jublu moo di leer gi lay teree tàbbi sawara di la xëcc ba dugal la àjjana, ndax sawara ak àjjana rekk ñoo di ay kër. siiw na. day mel ne kër moo di foo xam ne boo fa nekkee danga fay sax di wéy te doo génn, te nun gis nañu bu wér ñi nekk ci bàmmeel yi sax ñoonu gën a yàgg ay dëkkuwaay te ñoom yeggaguñu seeni kër wallahu aalam. nettalib téeméer ak fukk ak ñeent. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma taxa bàyyi bind téere gàllaaj moo di yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka daa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom ba bu ma jëlee sama xalima mu ree ma daldi bàyyi la ma naroon a bind jëmale ko ci moom. wér na. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ak téere xam-xam yi li salabal qur'aana wal uluma man laa yazaalu waahiban alima. nettalib téeméer ak fukk ak juróom. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana digle jàng ar risaalatu, daana ko bind itam. bari woon na lool lu muy yër téere yi ak sarxu yi, rawante na ak téere yi jëm ci tasawuf mel ni ixyaau ulumiddin ak minhaajul aabidin. tafsiirul jalaalayni itam daana ko yër lu bari, bind na ko itam mook sëriñ Masàmba radiyallahu anhu. gis naa ko. wér na. waxi sëriñ bi ak i jëfiinam ci teggiin. rabbaaniyan naafiul wahaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi qawli alhamdulillaahi. nettalib téeméer ak fukk ak juróom benn. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana xiifal taalibe yi jamono ya mu nekkee gànnaar xiif bu metti ba ñu daan lekk ñax naat, mu daan leen wax ku yalwaan tàbbi sawara. wér na. njax naat xeetu gàncax la wallahu aalam.
nettalib téeméer ak fukk ak juróom ñaar sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ saalixu radiyallahu taala anhu lu leen tax a guddee wala fu ngeen jaar mu ne ko danoo jaaroon kër mbay jaxate radiyallahu taala anhu sëriñ bi ne ko mooy sa nijaay nga naan mbay jaxate wér na lool noonu yi laa ko déggee ci moom wallahu aalam nettalib téeméer ak fukk ak juróom ñett am na taalibe bu masa wax sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu dul ko nag yow ma ndamu sëriñ bi ne ko ci lan mu ne ko ci xam-xam bu bari sëriñ bi ne ko nun dey li nu xamakus néew lanu ne siiwa man koo jëfe daldi dugg ca biir génne téere bu rëy di ko yër kookee randu si di ko yër waaye mënu caa xam dara wér na nettalib téeméer ak fukk ak juróom ñeent am na ku masa ñëw ci sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jox ko hadiya wax ko limba sëriñ bi ne ko duggal ca biir loolee fa tege nga waññal ma ko ndax daa am ku ko fa teg te waxuma limba siiw na i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluuna basiir wallahu a'lam nettalib téeméer ak ñaar fukk am na naar bu masa dugg ci kër sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sol ay dàll ca gànnaar ab taalube dóor ko ba mu yuux sëriñ bi génn wax ne ki ko dóor bu ñëwul jéggulu ko mënuma koo tee tàbbi sawar naar ba jéggal ko sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ab daal yi yéen nag ndegeem mënu leen a xàmmee ñii li ma leen di digal moo di ngeen ami teggiin kon dara du leen lor wér na lool ab daal ay wali yu lañu yoo xam ne jamono bu nekk dañuy am duñu ñàkk ci jenn jamono boo yëree seen téere yi da nga gis loolu wallahu aalam nettalib téeméer ak ñaar fukk ak benn sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mënuma ànd ak ku gaawtu mënuma ànd ak ku ñaaw njort wér na nettalib téeméer ak ñaar fukk ak ñaar sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu bu ëllëgee danaa la fay lu gàcceel añ bii ñu la xañ ci àdduna boobee da doon bay sasu borom tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba ñu añ wàcc ko wér na nettalib téeméer ak ñaar fukk ak ñett sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na teggiin saa su jógee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi àjjana ne ko ma teeru leen teral leen safaan ba it saa su jógee gàttu fan ne ko dooma fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen dalal leen wér na lool mel na ni ay teggiin war na ci ñépp waaye rawante naag ñi ci jege yàlla tabaaraka wa taala gis nanu lu bari ci nettali yi ku faatu walla mu ñàkk lu bari ci sababus bàyyi teggiin ku amuk seetlu itam bis bu set muy gis lii sëriñ bi wax wallahu aalam nettalib téeméer ak ñaar fukk ak ñeent sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ muhammadul mustafa radiyallahu taala anhu toppal muhammadul faadilu radiyallahu taala anhu moo di sa kilifa daa di wax sëriñ muhammadul faadil toppal muhammadul mustafa moo di sa kilifa siiw na yàlla moo xam la tax mu wax ko waaye seeni gane àdduna itam soreewul wallahu aalam melow sëriñ bi ak i waxam ci bañ tubaab ak i baatam di nettalib téeméer ak ñaar fukk ak juróom sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na ñaar ñoo xam ne li ma daj ci ñoom bu ma ko naratee daj ci keneen bàyyi koog boroomam te la ko waral moo di xarafi tubaab yañu xam lu woon siiw na mel na ni fii leer na bu wér ne xarafi tubaab la wax su ko defee sax na lool ci wax yi ak nettali ne
sëriñ bi daana ko moytu ak di ko tere. ñu bari nag léegi koo ciy waxal danaan dama cee fasa liggéeyal sëriñ bi. wa innamal a'maalu binniyaati, man li ma wax moo di wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu. ndegem ki nu bind moo wax loolu, bu nu ñëwee àdduna war na bala noo jëm ci lenn xam jaamu gi man ko ak mbooleem lu ci aju door a jëm ci leneen. yàlla nanu ci yàlla tabaaraka wa taala dimbali ci barkeb sëriñ bi. wallahu aalam. nettalib 126. am na taalibe yoo xam ne bi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu déggee ne xamlu nañu arafi tubaab da leen a woo laaj leen ndax loolu am na. ñu ne ko waaw. am ci ñoom ku tudd sëriñ Tayba Ture. sëriñ bi ne ko yow dañu malaa dénk jegesil. daldi ñaan tifli ci gémmiñam, boobee la noppee xamati dara ca loola. wér na lool. nettalib 126. ci jamonoy sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku ñu roboon. sëriñ bi wax ne nañu ko sulli te wutalaat ko càngaay, ndax ña nga koy mbugal te du dara lu dul xarafi tubaab ya nekk ca càngaay la. ba ñu ko sullee gis ko. siiw na. nettalib 127. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sama gaal gi xajoon na lu nekk ba mu des tubaablu moom dama koo seexlu. wér na. mel na ne moytu moo gën a wóor lii laa ci jublu. wallahu aalam. nettalib 129. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bañ tubaab doy na ak jaamu yàlla tabaaraka wa taala. siiw na. fii moom ku xool xam ne tubaab yéefar la ci jublu. bañ yéefar nag ngir jëmmi yàlla tabaaraka wa taala farata la. walaw kaanu yuminuuna billahi wannabii wa ma unzila ilayhi mattaxaduhumu awliyaa. wallahu aalam. nettalib 150. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xam-xamu tubaab ku loo ko gën a xam gën laa sori yàlla sunu boroom. wér na. xëy na li ñuy delloo mbir yi ci sabab yi mooy waral soril yàlla gi. yaalamuuna zaahiran min alxayaati dunya wa hum an ilaaxirati hum gaafiluun. wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay xelli kafe am ku wax ne foor na. sëriñ bi jug dugg ca biir ba mu sedd. wér na. waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan. nettalib 152. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku bëgg a gudd fan loo am danga koy bokk ak waa àdduna tey ñaanal waa barsàq. wér na. waxi sëriñ bi ci garabi wolof yi. nettalib 153. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana baxal bisaab di ko naan. nee nañu day tàngal ndox mi, bu tàngee mu def ca bisaab ba upp lu yàgg ba mu sedd. siiw na. nettalib 154. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci mbar béef mbër mu bóof la. wër na. xam naa ne bariwul lu ko gën ci wér-gi-yaram bu dee sax. wallahu aalam. nettalib 155. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaari raay yi ñoo gën nuun gi. jar ak poobar ñoo gën kaani. wér na lool. sëriñ bi daana moytu kaani. nit ñi itam dañuy wuute lool ci ñam yi. ku ko mënoon gépp lekk wala ak naan goo jubluwul danga koy moytu. wallahu aalam. nettalib 155. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem. wér na lool.
nettalib téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sexaw mën naa faj lu dul tawati faatu bu ñu ko woowewul waneen tur wér na lool. ñu bari dañu koy booleeg meew, su ko defee képp kuy seetlu da nga gis ne garab yépp am nañu njariñ. am na njariñ yoo xam ne boroom gis-gis képp moo leen di gis, waaye seetlu du tax nga gis leen. wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci kafe ak attaaya. hëbliya fil mubaaxi lii ujuura ibaadikal xurri walan ajuura. nettalib téeméer ak fanweer ak juróom-ñett sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na kafe ku ci naan ab kaas am na tuyaabay tubaab yépp bu ñu jaamu woon yàlla tabaaraka wa taala. bu dee attaaya àngale yépp bu ñu jaamu woon yàlla tabaaraka wa taala. wér na lool. murit bu ko gëm nangul ko moo tax muy wax. sama firnde itam moo di bayit wii: nabiyuna qaadali ma astabiddu bihi maal jamaati fadlan min madayaahu. wallahu aalam. nettalib téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na téerey xasiida ak yérey kafe ak yérey attaaya ku leen am di leen jëfandikoo ñu di la fay. boo leen joxee ku leen di jëfandikoo naka noonu. boo leen dencee ñu di la bindal tuyaaba. wér na lool. lii bokk na ci yi nga xam ne xel mënu leen a jot. wallahu aalam. nettalib téeméer ak ñeent fukk sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana defaral kafe boppam, naka noonu attaaya li ci ëpp. wér na lool. waxi sëriñ bi ci yarug jur. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak benn sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na na ngeen fonk ngunu ak gétt. lii sëriñ abdul quddus moom maam Ceerno radiyallahu anhuma moo ma ko wax. li mu ci teg nag maa ngi sikk ndax waxi boppam ju mu ci dolli la wala waxi sëriñ bi la, ndax da caa teg ne ngunu mooy tax gan gu ñëw guddi du la bett, bu dee bëccëg itam nga mën ren di am xar. wér na lool. bokk na ci liy yokk wërsëg yorug jur. silkul jawaahir. wallahu aalam. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak ñaar sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba ñu ko laajee xar ak bay lu ci gën, dana lépp baax na, loo ci mën a téye ba du yàq, loo ci mënta téye waccal. wér na lool. lool yi dana xamle ne xar moo gën bëy, ndax bëy bari na lool lu muy laal yi fi jàmbur. sëriñ bi itam wér na ne am na ku mu digaloon mu weccikul ko aw bëy ci am xar. wallahu aalam. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak ñett mas nañoo laaj sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbirum rëbb. mu wax ne rëbb ngir loo dunde dagan na, rëbb ngir fo lu ñu sib la. wér na lool. warees naa xam ne sunu boroom bindul lenn ci ak neen, te loo gis muy dund am na diggante bu yàgg dooratol noonee, te day sàbbaal itam. moo tax boo koy génne àdduna war naa am njariñ lu wér lu ko waral, doonte dagan na. huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci teel a yeewu. kaanu qalilan min al leyli ma yahjaun. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak ñeent sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñett ñii suuf àttanu leen: ku rey nit, kuy nelaw waxtu fajar, ndox mi toqe ci sangum ku njaalo ba noppi. siiw na. ñaar yi moom ci bàkkaar yu mag yi lañu bokk, kon nelaw fajar limu ko ci bàkkaar yu mag yi, waaye day xamle ak rëyam. wallahu aalam. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak juróom sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu
mas naa wax naar bu tudd abdullahi yaa abdullahi qiyaamul layli da'bu saalihiin mu ne ko maali wali qiyaamil layli. sëriñ bi ne ko yaa abdallahi kun abdallahi mu ne cell. sëriñ bi ne ko neel kuntuhu mu ne kuntuhu. sëriñ bi ne ko wa fi kuntuhul xulqu ntama. wér na. kuntuhul xulqu ntama mi ngi ci alfiyatu bni malik. ci gàttal sëriñ bi da koo bëgg a xamal ne taxaw guddi ñu baax ñi ñépp dañu koy def, kon dee ko def ndax nga nekk jaamu bi yàlla bu wér. lu mat fukki aaya wala lu ko ëpp ñëw na ci taxaw guddi. qum fa andir qumil layla annaka taquumu fa tahajjat bihi naafilatan aman huwa qaanitu naana al-layli wallahu a'lam. waxi sëriñ bi ci fitnay jigéen. inna kayda kunna azim sadaqallahu al-azim. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn. soxna xujja jóob bokk ci waa kokki mas naa wax sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu damay dégg ne sawara boroomi musóor a fa ëpp, may laaj ndax boroomi laafa dafa amul. sëriñ bi ne ko axakay boroomi laafaa nga fa sax, waaye boroom laafa mu fa nekk boroomu musóor a ko fa yóbbu. wér na. kon li ñuy dimbali moo di sori ak di muslu. wallahu a'lam. waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar. am na ku masa wax sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu sama soxna daa faatu, ma bëggoon nga ñaanal ko, xam naa ne dana am lu baax ndax gërëm naa ko. sëriñ bi ne ko yow ana ku la gërëm mu ne cell. sëriñ bi ne ko loolu ba ñu koy wax boroom kër bu am ngërëmul boroomam a tax, wala mu am ngërëmul waaju baax. wér na. fa in tardaw anhum fa inna allaha laa yarda an il qawmi alfaasiqin sadaqa allahu alazim. waxi sëriñ bi ci bind. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na li waral wayuma ar risaala ni ma waye laxdariyu ak al ajrumiya boroomam moo ma feeñu ne ma tin ma ndax yow loo laal nit ñi daw jëm ca, te man benn téere bi rekk laa dese ci tiyaaba ju may fekk fii. wér na lool. naka noonu muxtasaru xalil moom tàmbali woon na ko ba def ci bayit yu bari. wallahu a'lam. nettalib téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas nay wan sëriñ xamsatu jaxate radiyallahu taala anhu ay bind yu mu ko bindaloon ba mu yàgg. mu ne ko xamsatu, dama yaakaar ne dañu laa war a delloo ci bind. mu ne ko man nga ko lool yow mi nga xam ne man ngaa dekkal ku dee. sëriñ bi ne ko yeggul foofu. wér na. waxiin wi teggiinu na lool te leer. wallahu a'lam. waxi sëriñ bi ci ab sëriñ. wattabi' sabila man anaaba ilayya wallahu asdaq. ñi ngi ci nettalib téeméer ak juróom fukk. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na diggante ab sëriñ akub taalubeem mi ngi mel ne ku dégg wooteb sunu boroom waaye xamul fa mu nekk, mu ñëw ci ki mu yaakaar ne xam na ko, ne ko dama dégg wooteb sunu boroom te xamuma fu mu nekk. mu ne ko nanu dem. saa suñu demee ba yegg ci ak ker toog noppalu ba nar a demaat mu nar a toog wéy, mu ne ko déedéet yeggagunu. ñuy demati ba mu seen luy lore mu fegal ko ko. lii moo di li dox diggante ab sëriñ akub taalubeem. waaye bu leen njortu ne dañuy boot kenn di ko tàbbal àjjana walla di ko tingoom. wér na. waxi sëriñ bi ci tuubaa. nettalib téeméer ak juróom fukk ak benn. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu daana faral di laaj dimbu walla wen yi nekk tuubaa lu bari bu gisee ku fa jóge. siiw na. nettalib téeméer ak juróom fukk ak ñaar.
sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee nañu waxoon na barab ba ñu koy def bu làqoo te moo di fii mu nekk. nee nañu maam Ceerno radiyallahu maxtaara lahu la ko waxoon. siiw na. nettalib téeméer ak juróom fukk ak ñett sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee nañu bi mu làqoo ba ñu koy indi tuuba ba ñu ko dugalee ca wata ba nee na bismillaahi ca kaw ak ba ñu koy dugg tuuba ak ba ñu koy dugal ca biir barab bi. siiw na. nettalib téeméer ak juróom fukk ak ñeent sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ak kilifa at ya nga jaamu yàlla fa nga nekkoon bis ya nga jaamu yàlla ca tuuba kawe na leen. wér na. lii moo di gàttal gi. sax na ci xadiis yi wuuteeg bis yi ak barab yi ci jaamu yi naka noonu ci alquraan. xayrum min alfi shahrin jullee ci jàkkee yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo ëpp tuyaaba jullee ci jàkka yi. xëy na lu mel noonu la koy leeral ci dëkk bi. tarfa'uhul malaa'ikatu ila tuuba day leeral bu wér ne loolu lu am la. wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom fukk ak juróom sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ab sàmm jamono ya muy nekk ci àllub tuuba xoolal ma li wër sama mbaar mii ba xam jenn jeexit nekku fi. mu xool ko ñëw ne ko gis naa fi lu mel ne boo fiiti nag. sëriñ bi ne ko nag woowee ba mu jógee suuf sa taqoon ca kawam ñax mu ruus jur gu ca lekk ku lekk ci ak ndawalam ñu jéggal ko. wér na. waxiin yi léeg-léeg ñu des waaye jublu gi leer na lool. bari na lool ay nettali yu mel nii ci dëkk bi. wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom fukk ak juróom benn sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na tuuba ku fa am pujub néeg mooy doon sawlay yowmal qiyaamati. wér na lool. waxfir li kulli man biha qad sakana walilladi laha li xayrin rakina. waxi sëriñ bi ci màggal gi tuuba. habliya taadimi jamici xurumaat allahi wakfini shaqa wan nadamaat. nettalib téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na tëbaskiwaat bu ko kenn waxati na ngeen di wax màggal. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nanu ko ci santale yàlla tabaaraka wa taala ci jàng ak bernde ndax saa su yegsee li ko boroomam mayoon da koy fulaat. wér na. nettalib téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ajjana amul ay guddeeki bëccëg waaye bisub màggal bu yegsee dana ràññiku ba ñu xàmmee ko. wér na. nettalib téeméer ak juróom benn fukk sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaar ñu dend kii fonk ko ka ca des fonkul ko dana feeñ ca ka ko fonk ba ñu xàmmee ko. wér na lool. la in shakartum la azidannakum. waxi sëriñ bi ci jumaa ji. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak benn sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dénk naa leen ñett yii sama jumaa ji sama doom yi sama xasiida yi. sama jumaa ji ku ca feeñ dootoo nëbbu àdduna ak alaaxira. sama doom yi teg naa leen ci assiraatul mustaqim ku ànd ak ñoom duñu réer duñu la réeral. sama xasiida yi ñoo di samay tànk ay tànk ku koy topp bu yàggee nga gis jëmm. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar
sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na malaaka yi alayhimu salaamu ñoo njëkk a sàkku ci moom ndigal ci jumaa ji ngir def ko wurus mu ne leen daa yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci. wér na lool. waxi sëriñ bi ci ku ko bañ subhaanahu wa huwa alkarimu walxamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak ñett. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ku ma yaakaare àdduna jaaxaluma ndax saa boroom jox na ma ko te doyewuma ko dara. ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxaluma ndax manal naa ko fa lu kawe njortam. ki ma jaaxal moo di ki nga xam ne ni ma yàlla def neexu ko. wér na lool. li tax mu koy jaaxal moo di yërmandeem ju bari ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ bashiiru radiyallahu taala anhu biig dañu ma doon wan allawxul maxfuuz ma gis ca shaqiya man lam yaxwaka ma laaj ko saa boroom mu ne ma maa ko bind ma ne ko ndax mën naa koo bind mu ne ma waaw. wér na lool. xëy na moo waral mu bind shaqaa'u man lam yaxwani qad kutiba fii lawxika alladi yufiidul kutuba. ba tey nee na aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xuruufi lam amin. waxi sëriñ bi ci addiya mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin ambatat sab'a sanaabil. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak juróom. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na bokk na ci njariñi addiya day barkeel lu bari woon di bari lu néewoon di def fu dara nekkul. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn. sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu am na ñaari naar yu doon sàkku ndimbal ci moom mu wax sëriñ Aliyu Ture ndax am nga juróom ñaari téeméeri dërëmi ngurdu mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko àndal maag ñii jox leen ko. mu ànd ak ñoom jox leen ko teg ca ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ne leen maa ko màggale digal gi ma ko sëriñ bi digal. ba mu ñëwaatee leeral ko sëriñ bi mu ne ko Aliyu Ture fop alal ju la lew joxe ko te yàlla rekk tax moo di ñeme waaye xeex ak xuloo ak loo bote rekk la. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alal yi dikk ci moom ñetti xaaj lañu: sawara, suuf, ndox. alali sawara ku ko lekk lakk, alali suuf ku ko lekk faatu, alali ndox moom dara nekku ci. wër na. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett. am na ku mas a jox sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu derub gaynde. ba muy dellu sëriñ bi joxaat ko ne ko ba ñu rendi lañu mën a jullee. wér na lool. am na ñu ciy dolli te bariwul ñu ko ñemee rendi. waxi sëriñ bi ci doomam yi. nettalib téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeent. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci sëriñ abdul ahad radiyallahu taala anhu dama am ci moom yaakaar. nee nañu itam lu bari lu mu daan def ci yooy yi da ko dolli ca bisub ganeem àdduna. nee na itam ku man tur wi du tàbbi sawara. siiw na. nettalib téeméer ak juróom ñaar fukk. sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu da daan ubbiku lool bu gisee sëriñ abdul qaadir. wér na. nettalib téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn.
sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saalixu sama dooma wér na. xëy na daa bariwul woon lu mu daan wax loolu ci kenn, wallahu alam. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sëriñ Suhaybu sama baay la, wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci sëriñ Murtada kuy gudd ab tànk la ci penku bi, radiyallahu taala anhum, wér na. wallahu bi kulli shay'in alim. waxi sëriñ bi ci ñu ko topp: wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal baxri daa naf'in bila darari. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñi ànd ak man ñaar lañu ba ñett. am na ñoo xam ne pàggu téef moo ma booleeg ñoom, am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom. ñii nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma saa boroom nee danaa la wàcc ci kaw suuf nga doon jawrini yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, njëkk bind mbindéef yi la ma booleeg ñoom. ñoom it ba ñu ñëwee juguñu ca la ma bëgg wenn yoon, moo tax noppal nañu ma, sagal nañu ma. ni ñu ma noppale moo di yawmal qiyaamati duma leen fóot ndax taquñu. li ñu ma sagale moo di yawmal qiyaamati ku fa gënu nit yaa fa gën. ñii nga xam ne pàggu téef moo ma booleeg ñoom ñaari xaaj lañu: ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seeni bët teggeeku ca wenn yoon ba ñu am ko, ñoo ñii noppal nañu ma, waaye xaaj bu njëkk bi ñoo ma leen gënal. beneen xaaj bi moo di ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax waaye dañoo xool leneen ba loola muur seeni bët ñu topp ko, ñoo ñii bu ëllëgee li ma saa boroom may ci lay doone ndox ak saabu fóot leen ba ñu set, wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ca Jolof sëriñ Faadilu ak sëriñ Masàmba ak sëriñ Mor Roqiya Buso radiyallahu taala anhum: man mii duma bàyyi kenn, man mii duma magi kenn, man mii duma nijaayi kenn, li ma yor day jaay, ku jébbalu rekk moo ko moom, wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñi aju ci man ñeenti xaaj lañu: ku aju ci man di jaamu yàlla di ma liggéeyal ni ma ko bëgge, kookee buy faatu di tàbbi àjjana, deesu ko xisaab àdduna ak alaaxira. ku aju ci man di jaamu yàlla te duma liggéeyal, kookee ci fen wu nëbbu la nekk. ku aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu yàlla, kookee danañ ko xisaab ci àdduna waaye deesu ko xisaab ëllëg. ku aju ci man du ma liggéeyal du jaamu sunu boroom, kookee jotewuma ak moom dara àdduna ak alaaxira, wér na lool. waxi sëriñ bi ci maam Cerno. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba muy nekk gànnaar nee na ci maam Cerno radiyallahu taala anhu: képp ku koy romb di ma fekk si fii te woowuma la fi, boo déggoon weneen wali yu feneen itam seeti ko, wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ànd ak man doy na waaye ànd ak Cerno ëpp na. am nañu ciy dolli: ku ànd ak man bu ëllëgee sunu boroom dana la fay akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi ma fay la. ku ànd ak moom danan la fay mu fay la, wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na
Ceerno xamal naa ko la ma xamoon booleeg la mu xam wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ko ni ma soppe yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka nga ma soppe moo tax loo bind mu am man lu ma xalaat mu am kon bul bindati wér na. xëy ne lu mel ne taalif la koy wax wallahu aalam waaye am na ku ne ma nee na ko lu ma ñaan mu am. waxi sëriñ bi ci maam Cheikh Anta. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo ko digaloon muy jàng nuuru daarayni mu wax ko luy xamle ak bari sëriñ bi ne ko wutal ko la koy jàngal nga di ko dégg siiw na. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxoon na ko luy tegtale ne ci def lu ko neex lay yéege ci yàlla tabaaraka wa taala wér na lool. waxi sëriñ bi ci sëriñ Masàmba. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xasiida yi ñoo sàkku fa seen boroom Masàmba di leen bind moo tax mu leen di bind siiw na. waxi sëriñ bi ci sëriñ Mandumbe. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma Mandumbe jox kenn joxuma ko li ma Ibra Faal liggéeyal kenn liggéeyaluma ko siiw na. lu ci nekk ca jamono jam koy wax lay tënku wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci Cheikh Ibrahima Fall. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ak sëriñ Abdul Karim Ture radiyallahu taala anhu ci Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu waxtaan wu yàgg te lépp lu mu wax du ca dellu ba mu yàgg mu teg baaraamam ci bëtub ndeyjooram ne ko loo mën di gis Ibra Faal raw na. tegaat baaraamam ci noppub ndeyjooram ne ko loo mën di dégg Ibra Faal raw na wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dénkaane koo wóolu Ceerno laa wóolu dénk naa ko la ma doon dénkaane. maye ku la neex Cheikh Anta moo ma neex may naa ko la ma doon maye. jënd ku am njëg Ibra Faal am njëg jënd na la ma doon jaay siiw na. ñiy nettali ku nekk aku waxiinam nettali yi itam ñépp dañu dul maase di indi fa ñu tàmbalee ba fa ñu yem waaye lii ku ko dégg danga xam ne am na lu waral mu wax ko ak lu ko jiitu wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa toog teg ñaari loxoom ci boppam naan Ibra Faal de gërëm naa ko. sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu laaj ko lu mu ko defal ndax mu man koo def mu ne ko dama teg fa ma saa borom teg wér na. sëriñ bi nee na ci ay mbindam sunu borom màggal na ko kem ak màggam moom wallahu azamu wa alam. waxi sëriñ bi ci sëriñ Daaru Xasan Njaay. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci sëriñ Xasan Njaay radiyallahu taala anhu ku yeex mu dab la siiw na wala ku gaawul mu dab la. nee na itam lépp lu ko nit di rawee ci yàlla tabaaraka wa taala ak jagle lay doon waaye du doon ak góorgóorlu ci lu baax wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Karim Ture. nettalib téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na
sayiduna jibril alayhi salaamu buy ñëw ci man léeg-léeg xëy na la bëgg a wax melow Abdul Karim Touré lay yore ndax daa nuroog daxyatul kalbi yu wér na lool. lii dañuy xamal ne sayiduna jibril alayhi salaam daana ñëw ci sëriñ bi te bind na ko lu bari lool ci ay xasidaam, bind na itam lu bari lool luy xamle ne da ko daan gis di ànd ak moom ci liggéey bi. ba tey lii danañu xamal ne malaaka yi dañuy yor jëmm yu leen neex loolu war naa tax nuy yokk sunu maandu ci mbindeef yépp te ami teggiin ci ñépp. wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba Jóob Saam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu luy xamle ne mboolem tiit ya ñuy wax bis pénc bokku ca. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn. waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdurahmaan Lo. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo digaloon sëriñ Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhu muy naafila alquraan jëpp ñaari ràkkaa ci guddi. wér na lool. lii daananu xamal ne tudd yàlla lu mu bari bari du doy. wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na xéewal yu ñenn yore bu leen soxla woon ñooñee duñu leen gis. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett. waxi sëriñ bi ci sëriñ Balla Faali Jeng. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ku ko waxoon dama bëgg ku ma defar taqoo la laaj te fii mu ne mënatuma taqoo kenn dangay taqoo ku ma defar. Balla Faali defar naa ko. wér na lool. sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu bari na lu mu daan nettali lii. wallahu aalam. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent. melow jaamuk sëriñ bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana dundal diggante timis ak gee ci jàng alquraan rawante naag ñaari saar yi suuratul baqara ak suuratu ak ali imran. wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu guddi gi daana ci naafila alquraan ak di ko tari di dox. xaaj bu mujj bi da ci daan bind li ci ëpp. suba teel daana jàng di ko xool. ngoon gi itam daana ko tari. buy bind du ko teree tari. julli juróom yépp ci mbooloo la koy jullee. mësuta tiim lu dul benn yoon ginnaaw bi mu xamloo ba noppi. wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn. melow sëriñ bi ci bind ak jëfin. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu guddutoon ci taxawaay gàttul itam daa diggu doomu. buy dox day gaaw lool bay raw ku mu àndal. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dénku la daan wax waaye daawul wax dégg nga ko. wér na. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daawul nangu kenn jël dara wala mu teg ko te waxul bismillaahi. naka noonu daawul nangu kenn di jëfandikoo dara ci loxob càmmooy ci ay mbiram. wér na lool. nettalib téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ma doon ganewaat àdduna saalum laa koy defe. bu ma doon jàngaat gànnaar laa koy defe. wër na. fi mu ne nag lépp lu baax mi ngi ci ab dëkkam ak yi bindam. wallahu aalam. nettalib ñaari téeméer. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu daan wàññi day wax benn ñaaru ñett. boo nee benn ñaar mu ne daa tubaabe. siiw na. nettalib ñaari téeméer ak benn. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay misaal tawféex ne mi ngi mel ne ngeen toog fi barab naaj wi tàng lool
ab tax jug di dem ba jub këram, am ku wax ne wool ma ko, am ku jug nara woowi ci naaj wi, mu daldi geestu, mu tàllal ko loxoom mu dëpp. wér na. mbir yi lépp la sunu boroom àtte, waaye da leen a wutal ay àpp. inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. tawféex moo di ba ngay jëm ca mbir ma dajeek àpp ba teew, moo tax ñu naan lu jot yomb. wallahu a'lam. nettalib 202 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ci muus, ndeke li muy ñàkk njariñ moo tax ne ñi fi newoon. wér na. booba jinax yi dañoo bari lool ba yàq tàpp yi. taalibe yi indi ay muus ci kër gi ñu lekk jinax yépp. sëriñ bi wax loolu. wallahu a'lam. nettali 203 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na samay wax bëggul yokk bëggul wàññi. wér na lool. nii lañu ko jote ci nettali bii. am na nag fu mu mate lool ci beneen nettali. wallahu a'lam. nettali 204 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lu ñu ne waaye maa ko wax mu koy sikk ca ka ko wax la. wér na. wajaxal kitaabati wa qawli indaka xaqal yaqiini furxatan li jundika. nettalib 205 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku xas saytaane ku dul man bu ko neexee fayu, ndax def loo na la ci bis wala mu wax loola ci bis loo xam ne saa su ca sam xel demee nga réccu ko. wér na. lam anxu maalam yu fi di. wallahu a'lam. nettalib 206 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ku ko yotoon peñub gura, loo ci jublu? mu ne ko dama dégg ne danga bëgg gura. sëriñ bi wax ne nañu seet kër gi lu fiy gura ñu génne ko. man kenn duma màndargaale lenn lu dul bëgg yàlla ak yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. wér na lool. nettalib 202 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ku doon sàkku ndimbal ci moom ne ko ginnaaw bu yàlla jàllee ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, fu ñu jàllee dooma fa fekk. wér na. nettalib 203 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay tomb am ci taalibe yi ku andi hadiya teg ko ci kaw kaamil bu mu tegoon foofa. bi sëriñ bi geesoo ba gis ko daldi koy sànni, wax ne xamuma kañ la fi seytaane gëj a dugg, waaye tey dugg na fi. nañu jël 23 ci xaalis bi jënd ci 4 sondeel taal ko ci ponki néeg bi. siiw na. nettalib 209 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa romb ab tool ci aw fasam mu dagg bantub xat, mu taxaw fa xaar ba boroom ñëw mu jégglu ko walla mu fay ko door a dem. wér na. nettali bi bari na lool yu ko nuru yuy xamle ak sàmmonteem. wallahu a'lam. nettalib 210 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu gaawu diggu weeru tamxarit la mujj watu. sëriñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu moo ko wat, mu jox ko kawar ga ak yàbbiiti gura ne ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. wér na lool.